di waa Nigeria di waa Guinée waa Côte d'Ivoire Guinée Bissau Guinée de la Gambia ba ca waa Mali yi fa nekk ba ci waa Mauritanie yi nekk ñoom ñëpp maa ngi lay teewlu fii di leen defal ziar Mawlaay Cheikh Ahmad radiyallaahu anhu di leen ñaanal yàlla ñu jàng alquran yàlla may leen alquran te yàlla yombalal leen ci barke seen Cheikh radiyallaahu anhu ñu jàng xam-xam yàlla may leen xam-xam te yàlla def ci yéen barke alhamdulilah Daaru Miraaya gi nii yéen vidéo bi yéen a ko moom ngeen waa Daaru Miraaya waaye du ma fàtte waa Miraaya TV le défi duñ la fàtte ndax sa Miraaya sa télévision boobu yaa ngi ko tuddee dara Miraaya ko tuddee kon turandoor yi Miraaya TV gi turandoor yi Daaru Miraaya gi nii kon yàlla ñaa defal ñu barke yàlla na suñu xarit bu baax di Seydou Omar Sow ak Mamad Ndeye la bu ngeen xam am na kenn la ci noonu ci suñu doom yàlla bu jëlee liggéey nga xam dafay def ak ñoom ci ziar ñu koy si ñaareel la ñu ñu mën a xam ñu ngi jàppee yi demee nii wala dañ ko defaraat waaye ndox mi ciy génn ñun ñoo wax léegi maanaam ñoo wax léegi na moo gën a neex ndox mi fas yëpp ndox ko ci biir am sa dëkk bi ndox mi ñu ci mooy alhamdulillah macha allah